asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di leen ziara waaw maa ngi doon topp mbokk mi di waxtaane maam Limaamu Thiaw rahimahullahu wa radiya anhu bokkoon ci magi réew mi. waaw léegi sëriñ bi ci tàmbali bi yaa ngi wax ne borom xam-xam bi dañoo wax ne al imaamul mahdi xasan na koy jur wala xuseyn na koy jur tax nga andil ñu maam Limaamu mi way juróomu góor alxasan la tudd Alasaan Thiaw maamam tudd xuseynu waaye dama bëgg leeral ne borom xam-xam yi benn borom xam-xam ci lislaam waxul ne al imaamul mahdiyu al muntazar mi yonentu yàlla muhammad tudd bégalee ko aw xeetam mu war a feeñ ca mujjug jamono baayam day tudd xasan wala day tudd xuseynu déedéet yonentu yàlla muhammad moo am ñaari sët yoo xam ne moo leen tuddal boppam sallallahu alayhi wa sallam kii mu tuddee ko alxasan kii mu tuddee ko alxuseyn léegi wuti bi mooy imaam mahdi moom ci askanu yonentu lay bokk fan lay jaar ba dem ci yonentu nag boo toppee càllala gi ndax lay jaar ci xasan dem ci fatimatu dem ci sayyidina muhammad wala day dem ci xuseynu dem ci fatimatu dem sayyidina muhammad waaye kenn waxul baayam day tudd xasan wala baayam day tudd xuseyn bal li wér ci njàngalem yonent bi mooy baayam abdullahi la al imaamul mahdi day bokk ak yonent yàlla muhammad tur ak turu wayjur muhammad ibnu abdillah léegi nag ci fii man danaa laaj maam Limaamu kuy waxtaane cosaanam ak jaar-jaaram lan moo lëkkale maam Limaamu ak dëkk bii di Canaba kilifa gu mag ga ko sancoon sëriñ bi boo feexee nga indil ñu lu taarix jàngale gën lëkkaloo moo am diggante Limaamu ak kilifaay Canaba wala sax kilifa ga jiitu woon ca wuro Mahdiyu ban alaaqa moo dox diggante maam Limaamu ndax ay waajuram dañoo mas a jokk foofu wala moom ci boppam wala dafa am turandoo wala sëriñam daa nekkoon Canaba wala daal wala loolu laa bëggoon ko ma ci yokk ay leeral ba noppi maam Limaam bu fekkee da ngeen wax ne moom mooy jëmmi yonentu yàlla Muhammad moom mooy Muhammad ba noppi moom mooy almahdiyu almuntazar loolu day safaanoo ak li yonentu jàngale woon yonentu ko yàlla tànn la sallallahu alayhi wa sallam yónni ko def ko muy sangub yonentu yàlla yi léegi liggéey na ab liggéeyam ba wuy ji boroomam waaye mu bégal xeet wi ab sëtam buy feeñ ca mujjug jamono joxe aw turam wax ay melokaanam wax fa muy fekk jamono toll ak bu ñëwee lan lay def ci àdduna lii xew lépp mu mel ni nag booba ba léegi amul sax mu mel ni xaqiqatan booba ak tey benn jëmmu feeñagul ci kaw suuf donte ñi ko woote yow bari na jamono ju nekk foo dem ci réew yi jullit ñi tey jii may wax ak yow nii ñii woote woon ñoom ñooy mahdi yu ñi ngi ci réew yu wuute xam naa ne bokk na ci yi ci ëpp doole gën cee fës ba leen nekk ca yaman waaw ndax moom ñi woote mahdi yu bu dee xam-xam la ku ko ci gën a jekkum njàng ndeem am na bëriwut ci jamono ji ku ko ci ëpp dooleeg ay toppe it ndem am na bëriwut waaye kenn ci ñoom nag koo xam ne melokaan yu yonentu joxe woon dajee na ci yow amagul gis nga mahdi bés bu feeñee du ku ñuy laam-laamee way texe yépp dañuy xam nangu ne mi ngi nii way texe di wan ko gannaaw jant bu fenk werante du am fenk nag fenkut xanaa nit day gumba bañ koo gis nekk ci leneen mahdiyoom xeet mi la mahdiyoom xeet wi yëpp la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale waaye du koo xam day ñëw ci ab ruq
am fa ñu ko topp ñu néew nga xam ne boo xoolee jullit ñi ci àdduna ak ñi ko topp moom matul as toq su tuuti ñoom rek ñoom la liggéeyu Mahdi yu jëm ci ñoom yeneen jullit yi ëpp di ay milliards xamuñu ko waaw maanaam tey milliards jullit luy bëgg a mat ñaari milliards jullit yi dund ci àdduna mën ngaa wax ne milliards ak nangam mosuñoo dégg turu ki ngeen di wooteel Mahdi nii mosuñoo dégg aw turam xamuñ ci moom dara ba di ko gëm a ko weddi waaw te Mahdi nag na ko yontu jàngalee ñëwam day nekk lu fës day nekk lu fees jamono dem fu nekk. beneen bi mooy maam Limaamu jamono jii mu doon dund fii ci Sénégal rahimahullahu wa radiya anhu yàlla na ko yàlla yërëm am na ay kilifa yu mag yum bokkaloon di dund ñuy wooteel lislaam ñoom it di liggéeyal lislaam ñu mën cee tudd ko mel ni maam alxaaji Abdullahi Ñas te dëkk ci dëkkuwaay yu wuute ci réew mi ak Gambi mujj Kaolack naka noonu maam alxaaji Malik ba tey ci jenn jamono ji la doon dund naka noonu Sëriñ Tuuba ak ñeneen ci mag ñi waaye li ma yitteel fii mag ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci jamono jooju boo ju bëggee tudd ñeent ngi noonu nga waaw alxaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack alxaaji Malick Si ca Tiwaawan Cheikh Ahmadou Bamba maam Limaamu ku xam taarixu réew mi wala mu dara yitteel la ci ngay déglu da ngay yëg ak jokkoo ak jëflante gu daan am diggante mag ñi masalan diggante alxaaji Abdoulaye Niass ak alxaaji Malick seeni jokkolanteeg seeni jëflante seeni bindanteeg seeni waxante lu sax la ci taarix loo xam ne mutawaatir la bindkat yi bind nañ ko jàngalekat yaa ngi koy jàngale jàngkat yaa ngi koy jàng muy lu amul benn sikki sàkk seeni jëflante seeni ganewante nga jëlaat alxaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Ahmadou Bamba kadhalika seen jëflante seen jokkalante ci xam-xam ci ay xasida ay téere lu sax la ci taarix ñaari njaboot yi ñu ne ngi koy nettali muy lu wér lu amul benn sikki sàkk diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Alxaaji Malik kadhalika seeni jokkalante seeni bindante seen jëflante lu sax la ci taarix lu kenn mënta weddi luñ bind la ci téere yi léegi nag li ma bëgg a laaj fii mooy ndax jokkoo yu mel noonu mag ñi daan jokkoo ci liggéey bi ñu doon liggéey est-ce que am na ay jokkoo yoo xam ne lu sax la ci taarix diggante maam Limaamu ak kenn ci ñett ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak moom benn jamono di dund ak moom ci benn suuf muy réew mii di Sénégal masalan diggante maam Limaamu ak Sëñ Tuubaa wala diggante maam Limaamu ak maam Alxaaji Malik wala diggante maam Limaamu ak maam Alxaaji Abdoulaye Niass waaw ndax am na ci misaal ay xasida wala ay bind yuñ ne kenn ci ñii moo ko bind jëmee ci moom wala moom moo bind jëm ci ñee loo xam ne nag lu wér la luñ mën a delloo la ci ay téere ñu mën a wax ne lii nii la demee waxuma nag yenn yi nga xam ne ay nit a koy wax di ko nettali seen làmmiñ te saxul wérul taxawul fenn bu fekkee jokkoo googu amul lan moo ko waral bu dee mbokk mi mën nañoo dimbale ci loolu waaw beneen bi mooy moom woote bi mu woote bu dee moom mooy imam al mahdi al muntasar moom mooy yonentu yàlla Muhammad bu dee moom kenn la ci ñaar ñi wala dafa dàmbale doon ñaar ñëpp ndax mag ñooñ amoon nañ sañ-sañu bañ koo toppi waaw maanaam Sëñ Tuubaa ak nim mel ci yonentu yàlla Muhammad ak lim liggéey ci liggéeyal ko yonent bi lim wax ci yonent bi bind ko ndax bu xamoon te gëm ne yonentu baa ngi fii ci Sénégal du bàyyi léppam dem toppi ko jaayante ak moom ndax sañ naa def la leen lu bokkul ak loolu maam alxaaji Malik kadhalik maam alxaaji Abdoulaye Niass kadhalik am ñoom dañoo xamul woon ne kii mooy imam mahdi wala dégg nañ ko waaye dañ koo gëmut wala dañ koo xam ne kii mooy mahdiyul muntasar kii mooy yonent yàlla Muhammad ba noppi demuñ topp ko lu xew
ndax mag ñi buñ xamoon ba noppi nangu ne kii yonentu bi yàlla la mooy rasulullahi rawat na mu dolli ci moom mooy al imaamul mahdi ndax sañ nañoo def leneen lu dul dem toppi ko bu fekkee daan nañ jëflante wala daawuñ jëflante wala lu mën a xew lu tax jaayante wuñu ak moom toppi wuñ ko loolu lan lay tegtale